Alaji di mang lay siat dila jox sa choy ñaanal sama papa mo do sax yalla nako yalla yëkëti ci barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ci barke trondo bi nga xamantene ma ngi fi tok ma ngi wax ne mom trondo diko ñaanal sama papa mo do sax yalla na jikko jamm ci barke nabi sallallahu alayhi wasallam yalla na yalla guddal fanam yalla na yalla guddal fanam yalla na yalla guddal fanam mok sama ñaar waju yëpp ak sama tante yi way sama papa yalla na guddu fan suma mag ñepp ki senegal ma ngi fi ci barabu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di len ñaanal jamm ak salam di ñaanal president de la republique jamm kilifa diine ñi yag fi lol te wer jeunesse bi ñi yag fi lol te wer ñi nga xamantene kilifa diine kilifa aade ma ngi ñaanal ñepp jamm ci barabu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam fi nga xamantene nak fi la yoonte bi teud ma ngi ñaanal ñepp jamm ci barke yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaanal senegal yeb kep kep kuy mbeur ma ngi lay ñaan kep kuy mbeur ma ngi ñaan